بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ينسان يباهي faral di ñu topp ci seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq baal leen àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di nuyu ñi ñuy faral di seetaan ñépp moo xam ci biir réew mi lañu nekk moo xam ci biti réew mi lañu nekk nuyu nañu leen ziyaar nañu leen mu mel ni miinoon nañu ci chaîne le message TV muy faral di am ak ñun ay jotaay ay jàngale ay orientation yu dellu surtout ci suñu wàllu diine te nag mbokk yi ñu andil leen benn tomb bu am solo boo nga xam ni boroom xam-xam yi faral di jàngale sax surtout rawatina ci jamono bi ñu toll ci réseaux sociaux yi dañuy xaw léeg-léeg di am complexe di ci faral di waxtaan muy surtout li dellu ci aadaabul jimaa te mooy discipline yi nga xam ni moom la rapport laaj ndax ku nekk booy sëy ak sa soxna ñaan nga yàlla boo sañoon am ca njaboot waaye boo sañoon njaboot ga barkeel waaye boo sañoon itam tabarkeel la njaboot ga seytaane du man ci ñoom dara kon képp koo nga xam ni bëgg ngaa jur doom ju barkeel doom ju yiw doom ju seytaane mënalul dara il faut itam nga am loo nangu ci orientation bii ñu leen bëgg a jox moo tax ñu tuddee ko adabal jimaa te mooy discipline wala teggin yi nga xam ni moom la islam digle bëgg waxtu wu nekk su fekkee ni dangay ànd ak sa soxna ngeen respecté teggin yooyu sàmmonte ak moom ñu bari ci ñun dañuy faral di juum te mooy dañuy yaakaar ni maanaam bu ñu nee sëy ngir jur ay doom kese la naam ci la bokk ñu bari ci ñun dañuy yaakaar ni bu ñu nee sëy tabarkeel la pour bànneex rek la te ku ne xam na ni bànneex bi ci sëy matul sax 5 minutes donte am na ci waaye am na lu am solo lu ñuy fàtte mooy ñu bàyyi xel ni sëy tabarkal la jaamu yàlla la bu fekkee ni nag àndu góor ak jigéen ci kaw lal jaamu yàlla la jaamu yàlla boobu nag dafay am lu mu laaj moo tax tey ñu bëggoon leen ci indil ay points yu am solo bokk na ci bi ci jiitu ci tomb yi mooy képp koo nga xam ni am nga yéene ànd ak sa soxna walla ànd ak sa boroom kër li nga war a njëkk a def mooy bala ngaa summi sa yéere nga wax bismillah mbokk yi baatu bismillah li muy gàtt-gàtt ndekete mooy caabi gi nga xam ni mooy ubbi lépp lu yàlla nar a barkeel te nar ko baaxal
kon loo yàkkamti bul fàtte bismillah boobu ndax lu waay di def pour mu àgg wala mu sotti dafa fekk ni ci mbaaxu yàlla la loolu mooy tomb bu njëkk bi ñu bàyyi ko xel ñaareelu tomb bi mooy saa boo jógee pour ànd ak sa soxna ñu ni sëy bi nga bëgg a def maanaam yéeneel mu nekk jaamu yàlla bul yéene pour am ci bànneex kese bul yéene pour faj ci sa soxla kese waaye jàppe ko jaamu yàlla moo tax boo yéenee ni lii may def jaamu yàlla la fi ngay commencé ba fi ngay jeexale acte boo ci def yàlla dina la ko bindal yiw nga am ci bànneex njaboot judd ci nga am ci tuyaaba loolu mooy deuxième tomb bi tabarkalla mbokk yi kon ñu bàyyi ko xel troisième point bi mooy bokk na ci discipline yi nga xam ni boo dee ànd ak sa soxna wala ngay ànd ak sa borom kër teggin bi dina ko laaj mooy ngeen bañ a def tabarkalla ku nekk ci yéen ñaari yaramu neen te mooy ku góor ki dara waru ko ku jigéen ki tamit dara waru ko ñu ni naam donte araamul waaye daa kersawul ñu ni kon sëy ku ca bëgg am ca njaboot gu barkeel booy ànd ak sa borom kër tabarkalla fexeel ba sol yére lu mu oyof oyof sax baax na lu waral loolu ndax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dañu ko laaj ni ko ndax boo daan ànd ak sang bi ci kaw lal sang bi daana gis sa kanam maanaam daana gis sa awra mu ni daana ànd ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw lal ba àggal te moom yonent bi daawul gis sama kanam daaw ma gis kanamam loolu kon ñu jàngi te ni def yaramu neen daal futteeku ba set bokkul ci discipline yi sëy loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel beneen bi ci des tamit mooy ñeenteelu discipline bi ñu wax ni képp kuy sëy te yéene ca jaamu yàlla te bëgg njaboot gu barkeel juddoo ca ñu ni soo demee ba yëg ni sa ndox moo ngi wàcc moo ngi bëgg a génn ñu ni su boobaa yéeneel ci sa xol jàng qul huwa allahu ahad ba mu àgg nga yéene ci sa xol wax laa ilaha illa allah nga yéene ci sa xol wax allahu akbar mbokk yi ñeenteelu tomb boobu lu am solo la ndax dañuy fàtte ni suñu borom bi subhanahu wa taala dafa tudd ci suratu Taariq wax ni yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib te innahu ala raj'ihi la qadir yàllaay tudd ni li ma boole ci dënnu jigéen ak ci ndiggul góor may jëfandikoo sama kàttan jëfandikoo sama xikma boole ko njaboot juddu ci kon loolu tamit baat yooyu ngay tudd te di koy yéene waxtu wi ngay yëg ni tabarkalla
sa ndox mo ngi bëgg wàcc da ngay delloo tawhid boobu ci borom bi subhanahu wa taala mbokki bu juróom mel bi bokk na ci teggin yi nga xam ni sëy dina ko laaj mooy ku ci nekk ci yéen ñaar ñi ànd kenn ci yéen ñaar bañ di xool kanamu moroomam ku góor ki bu mu xool awra ku jigéen ki bu mu xool awra ku góor ki ndax loolu tam dafa bokkul ci teggin mu mel ni wax naa la ko léegi ci sayyidatuna Aïcha ak sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ci des tamit mooy bokk na ci teggin yi nga xam ni moom la sëy laaj te mooy sopp nañu ñaari guddi ku ci ànd ak soxnaam bu fekkee ni ñaan na yàlla di ko may njaboot gu barkeel ca biir sëy ba mooy li ñuy tudde guddi àjjuma guddi gu am solo la nit ki di faral di ci ànd ak soxnaam ak li ñuy tudde guddi altine guddi gu am solo la ci nit ki di ci ànd ak soxnaam moo tax Xaaji Malik Si wax na ko ca tubaanu amal na waaw ndax ñaari guddi yooyu daf di ay guddi yoo nga xam ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faral di présenter jëfi jaam yi ci kanamu suñu borom bi subhanahu wa taala pour mën a ñaan yàlla la cay lu baax ci xeetu yiw wu jaamam yi def yàlla ful ko mu gën a yokk waaye la ca di safaan moom sang bi Muhammad mu mën koo jéggulul xeetam suñu borom jéggal leen ko ñu ni ñaari guddi yooyu nag sopp nañu nit di ci faral di seq ak soxnaam bi ci des mooy bu juróom mbenneel bi bokk na ci discipline yi say laaj mooy dañuy bëgg fi ngay commencer di def sa rapport ba fi ngay àggale sopp nañu foofu ci discipline yi yéen ñaar ñiy séq ku nekk te làmmiñam te ngeen bañ di wax loolu tam lu am solo la ci teggin yi nga xam ni moom la sëy laaj mbokk yi sëy du caaxaan te du fo dama dégg ci Sayid Cheikh Ahmed Tijani mu ni àndu góor ak jigéen ci kaw lal mu ni warul woon a mën a nekk waaye yàlla moo ci wane kàttanam moo tax comme yàlla moo ci wane kàttanam ñu delloo ko loolu rekk loolu daf ci am solo donte sax wax ja nekkul lu xaraam waaye nag dafa nekkul teggin ku ko mën bañ def tabarkalla loolu moom moo gën ñuy dugg nag ci point bu am solo muy juróom-ñaareelu point bi ñu ni léegi nag su fekkee ni guddi dafa jot nga ànd ak sa soxna ba pare ba ku nekk faj soxlaam nga dem ba guddi gi xaaj nga bëgg a àndaat ak sa soxna te fekk na booba jotoo woon a sangu sangaayil farata ñu ni su boobaa nooy def ñu ni bokk na ci discipline bi mooy nga raxasaat sa awra ba pare maanaam nga raxas sa kanam ba mu set
soga àndaat ak sa soxna ñu ni loolu tam ci discipline yi la bokk mbokk yi suñu borom dafa set suñu borom dafa yiw loolu tax mu bëgg itam lépp lu nit ki di def tabarkalla mu nekk lu yiw xam nga nit du rab nit du bàyyi ma rab mooy def fu mu soxlaa rab ni moom forcé dem jaar sàkk waaye nit nag yàlla daf ko jox xel muy xalaat te su nit demee bay jëfandiku comme rab su boobaa kon nekkatul rab waaye rab sax daf koy gën kon loolu tamit tabarkalla ñu bàyyi ko xel bokk na ci tamit mbokk yi ci discipline bi te mooy bu juróom ñetteel bi soo dee ànd ak sa soxna fi ngeen nekk bu fekkee ci néeg la dañuy bëgg su fekkee ni làmp bi ngeen yore dafa leer lool nga fay ko ci discipline sëy ci la bokk ndaxte xàññaaral boobu muy def mën naa tax bu ca doom juddoo mu nekk doom ju amul kersa te yonent bi day bëgg ngay dabu njaboot ba foofu moo tax kon su fekkee ni làmp la te dafa leer te xàññaaral su ngeen ko mënee fay ci discipline yi la bokk bu juróom ñetteel bi mbokk yi wala bu juróom ñeenteel bi mooy bokk na ci discipline sëy mooy bala ngaa ànd ak sa soxna wala nga ànd ak sa borom kër yenent bi di la moytandikuloo nga ànd ak nit ki te fekk dafa mer loolu danger bu rëy la mbokk yi seetaan la Message TV ndax nit sa soxna sa nawle la sa jëkkër sa nawle la donte suñu borom wax na ni sa soxna sa tool la te nit itam am na droit dugg ci toolam ci waxtu bu mu ko neexee waaye loolu nag nit a koy dégg waaye dof du ko dégg moo tax dóor jigéen ba pare ànd ak moom ci kaw lal loolu yiwul merloo jigéen ba pare ànd ak moom ci kaw lal loolu yiwul moo tax bëgg nañu lu mu mer bala ngaa ànd ak moom tabarkalla nga naxtaan ko ba mu kontaan nga soog a ànd ak moom ndax ñi jàng wàllu ilmu nafs ñu di ko tudde psychologie gis nañ ni jeexantal yi am ci wàllu rapport dafay jouer ci njaboot ba ca war a judd te jigéen ju mer xolam neexul nga ànd ak moom ci forcé ko mën naa jur ci doom rancunier mën naa jur ci doom gaaw a mer mën naa jur ci doom sax ba mu xëy nekk bandi wala mu xëy nekk agresseur fukkeelu point bi mbokk yi te foofu lay jeexale sama cours bi mooy dig daje laa leen ciy jox léegi nag ban ñaan moom nga war a ñaan ngir doom ja ca war a sosu yàlla musal la ci seytaane du man ci moom dara jinne yi duñu man ci moom dara te du nekk doom joo nga xam ni day judd ñu naan cëram dafa yokk wala cër yi dafa manqué wala bind bi dafa déformé wu loolu incha allah ci suñu waxtaan bii di ñëw mooy nekk ñaan bi nga xam ni bala ngaa ànd ak sa soxna moom nga war a ñaan boobu lañ leen di farañ fàcceel
fii ci seen chaîne Le Message TV kon yéen ñi doon suivre cours bi bu fekkee ni waxtaan yi ñuy def amal na leen solo bu leen fàtte di abonné ci chaîne bii di Le Message TV bu leen fàtte di aimer chaîne bii di Le Message TV bu leen fàtte tam aussi di partager waxtaan yi ciy faral di am loolu mën a nekk seen participation seen contribution pour chaîne Le Message TV man di jëm ci kanam di gën di yaatu kon incha allah ci waxtaan bi di ñëw ngeen àndaat ci mbaaxu yàlla ak seen soppe seen xarit Oustaz Mouhamed Moustapha Kane ñu jaajëfalaat ñépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu